أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بوكين سلام غرام إنسان تبرم سبحانه وتعالى جل جلاله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم من عندنا يتدير زيارة سبزي جلسة درس بين باقه لسبزي نكمل وقتها لسبزي ci dar sunu nekk moy fadlu tawhid moy ngeen go xamne wetal borom subhanahu wa ta'ala annako hadith bi ni jang tay hadith bo xamne ci bukhari muslim rahmatullahi alayhi ma sahabi woni tudde mu'az ibn jabal radiyallahu ta'ala anhu wa qasara jeli ci sallallahu alayhi wa sallam mun ko to radifa nabi sallallahu alayhi wa sallam rahima wa qala ya mu'az atadri ma haqqullah 'ala al-ibad ma haqqul ibad 'ala allah qultu allah wa rasuluhu alam قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا صحابي بن يتلي معاص بن جبل رضي الله عنه لأن يتلي جار جار يخلني جار نفتك دون دمو ينتو صلى الله تعالى عليه وآله وسلم بوقنا كيلو أننا بيني بس دما وار من ايونت صلى الله عليه وسلم تمنى ما كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار ناي بن بسما وار من بام من ايونت صلى الله عليه وسلم ناي يونت صلى الله عليه وسلم درد ما هو يا معاص ارتري ما حق الله يا عباد يوم معاص ابن جبل نا خم غران موي اقي الله تيامي اقدي خن مام نجامي امير برم سبحانه وتعالى أقنع خمم لي يا الله سبحانه وتعالى أمير جامع ما أقول عبادي على الله نياري لم ينتو صلى الله تعالى عليه وآله وسلم لاش منك الله ورسوله عالم لولي يا الله أكأو ينتو عليه الصلاة والسلام يوخم ينتو صلى الله عليه وسلم حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا ننا أقنع خمم لي جامع amel borom bi subhanahu wa ta'ala moy ñi jaamu ko ta buñ ko boole ak kenn wala buñ ko boole ak lenn aqiqa mom la jaambi wala jaam amel borom bi subhanahu wa ta'ala moy ñi jaamu ko ta buñ ko boole ak kenn wala buñ ko boole ak lenn ah santani nga xamna borom subhanahu wa ta'ala santi jaami ci julli ko koor genn askay aj makkay walla lepp lo xamne ni lambana bata ibada mo xam ay pass pass da wala waxla wala jefla non na ya dong mutax ni ko def te buñ ko bole yalla kenn min ko haqqul ibada ala allah allah yu'azzibu man la yushrik bihi shay'a aqni ya qanam la yalla subhanahu wa ta'ala amel ay jaam mo bañam bugal kep ko xana bokalul ko ak dara kepp ci jami ko xamne ni jawna yalla te bolol ko ak kenn yalla bañ ko mbugal neenul aqla jo xamne borom bi subhanahu ta'ala ko yoral ay jaw hadith bi mu'allif rahmatullahi alayhi lako andi fi ci buntu waxa ngi wax ci fadlu tawhid moy ngeen ni wetal borom bi subhanahu wa ta'ala li ci jublu way mu'allif fi rek moy wonene ne ki wetal yalla amna ngeen lol té bokk na ci li ci gëna am solo moy né bëpp jaam bo xamné ni jaa dund na ba dé té bokalé wu ak borom subhanahu wa ta'ala dara wala lenn yalla subhanahu wa ta'ala borom amel nako aq na du ko mbugal a borom amel nako aq na du ko mbugal kon dé ke jaamu yalla bañ ko bokalé kene wétal yalla ci jaamu am na ngeen lool ndax lool dong mo la mëna may nga am aq ci sa borom bu nga ñaan mbugal li la mëna më ak yo jamm ci sa borom bañ lay mbugal moy nga jamm ko tabu ko bokku bu tabu ko bolé ak yalla allah yu'azzib man la yushrik bihi shay'a wala hadi yalla kon am na ngeen lool bok na ci dem ñi digi hadith bi moy yunus sallallahu alayhi wasallam yene aw wayfam ak ma ak lay bir moy lay bir ak njabotam bok na ci tek aw wayfam mu kenn ko xane ci njabotam la bok tamit tam fonkon ko lol dan ko yoni ci ay place dan ko waxtan ay mbir muy mu'az ibn jabal radiyallahu ta'ala anhu mu waral mun ci mbam lol day tektale ak wayef ci ak kalifa
nango war ak sa kenn ci sa njaboot ci war waaye mel ni mbaam wala motocycle wala cycle loolu lay tegtale ne kii kilif kii ku woyof la ko wàcce bu xam la. Bokk na ci noonu niñ fay jàngee mooy dagan na ñaari nit wala ñetti nit ñuy war ci mel benn waruwaay su fekkee ne lor du ci juddoo wu tar ci waruwaay wa. Su fekkee ne jàpp nañu waruwaay wa attan na ko dagan na ci ñoom ñaar. Ñaari nit wala lu ko ëpp ñu war ci benn waruwaay lu mel ni mbaam wala fas wala gërëm. Bokk na ci itam te mooy li ci gën a am solo mooy kilifa. Boo gisee ñuy rawatina ci nit ku baax wala nit ku ñu yaakaare ak mbaax ñi bëgg a toog ak moom. Da ngay faral léegi toujours boo toogee moom balaa nga fay bay ko nga yëg ak looy jëlee ci loo ak yokkute ci sa bopp. Benn masala mu bees moo fi xamee wala jug jëf ju baax joo xam ne tàmm nga ko di ko jëfee ci foofu loolu bon loo tàmm loo xam ne bàyyi ko. Boo xoolee yonte bi sànq daana def saa yu toogee kenn ci saa wala mu ànd ak yow balaa ngeen di tàggale ko am lu mu la xamal ci sa mbir diine loo xam ne xamuloo ko. Loolu mooy njëriñal toog ak ku baax wala àndaale ku baax wala nekk ak moom. Kon nañ tànn ña ñuy ànd wala ña ñuy toogat waaye itam nag kilifa ga ñuy toog wala ñuy ànd ak moom na fexe saa ñu toogee wala ñuy àndee moom balaa ñu fay ko am lu ñuy yóbbaloo ci sunu mbiru diine. Kon ñu ngi taxaw foofu benn jëmi jumaano ñaan borom bi subhanahu wa taala def ñu dégg atu lu fi ci ni wa ma zalika illa bi aziz allahuma salli ala muhammad wa sallim.